auzu billahi mina seytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokki jullit yi fu waaye mën a nekk rek te di ñu déglu ñoo ngi leen di ziar di leen ñaanal jàmm, gudd fan, wér-gu-yaram, xéewal yu yaatu, defaru àdduna ak àllaaxira di ko ñaanal nag fu mboolem fu waaye mën a nekk, rawatina yéen waa Daaru Salaam si faaw ñoo ngi leen di ziar bu baax di leen ñaanal defaru àdduna ak àllaaxira. tey nag ñu ñëw di leen ñaan tamit ngeen abonné ci YouTube bi ci seen compte Daaru Salaam si faaw, boo ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen mën ko am ci kàttanu suñu borom, te ngeen di bës notification bi boo ko defee mooy tax nag vidéo bu ñu dugal rek ngeen mën cee jot ci kàttanu suñu borom, ndax bëgg nañ lépp luy njariñ rek fas yéene jaar fii ci Daaru Salaam si faaw ngeen jariñu ci, te dara tax ñu jóg nag lu njariñal doomu aadama yëpp rek. tey nag ñu ñëw ci garab goo xamante ni ñu ngi koy wax garab bu saab-saab. xam naa waxtaanoon nañ ci sax mais dañ ciy dolliwaat ndax am na fu am ñu koy laajaat. saab-saab mi nag garab gu yàgg la, garab bu cosaan la. saab-saab mi nag moom la tubaab di wax nebedaay, ñun wolof yi ñoo koy wax saab-saab. am na nom scientifique bi ci anglais yi ñoom ñu ngi koy wax moringa, waaye ñun saab-saab lañ xam ñun wolof yi, tubaab yi di wax nebedaay, anglais yi di ko wax moringa. saab-saab mi nag dana faj lu toll ci 300 jàngoro ak lu teg, 300 jàngoro ak lu teg. saab-saab mi di nebedaay dana ko faj, ndax mag ñi daan nañ ko jëfandikoo bu baax ba waral na sax koo dem këram fekk ko fa mu def ko fa jëfandikukaay buy reer boole ko ca, def ko mbuum saab-saab, wala mu def ko sunguf buy lekk tibb kudd bu ndaw def ci kanamam lekkaale ko ko. loolu saab-saab daan nañ ko def, ndax garab bu ñe la. dana faj rhumatisme, garab bu ñe la dana faj paralysé bu àggul ci yenn dayo yi. garab bu ñe dana faj xëtër, muy bronchite yi am xëtër boo xam ne dafa am ay commencé am ay jafe-jafe, ñu ne garab googu dana faj loolu. ñu ne moom nebedaay mi dana faj tàngooru yaram. ñu ne moom nebedaay mi dana faj feebar bu ñuy wax crise cardiaque. moom nebedaay mi dana faj néew doole ci sëy. ñu ne nebedaay mi dana faj biir bu metti. ñu ne nebedaay mi dana faj xale boo xam dafa xiiboon. ñu ne nebedaay mi dana faj bët yu lëndëm. ñu ne nebedaay mi dana faj tamit feebar boobu ñuy wax glaucome. ñu ne nebedaay mi tamit dana wàcc suukar, muy jabet, gaaw na ci lool. ñu ne nebedaay mi tamit dana faj tànk yoo xam ne ni day ndagam ak tànk yoo xamante ni day crampe, nebedaay mi dana ko faj. kon nebedaay li muy faj, li mu wax loolu rek ci doomu aadama rek léppam daanaka faj na nit ki. waaye nebedaay mi daal ñu ngi njëkk nag ci reen bi. reen bi boo ci amee takk, nga lu toll ci 4 bant yi rek takk bi nga togg ko ci litre ndox ak genn wàll, dana faj rhumatisme, dañu faj paralysé bëggul ci yenn dayo yi. kooku nag reen bee koy faj. ak xëtër boo xam ne commencé am ay jafe-jafe, ñi nga xam dañu am ay bronchite, ak ñi nga xam dañu am fièvre, tàngooru yaram, ak ñi nga xam ne dañuy crise cardiaque, yaakaar nañ ko war nañ ko am, ak néew doolu ci sëy. ñooñu reen bi la ñuy jël. buñ jëlee takku reen bi togg ko ci litre ndox ak genn wàll, di ko jël kopp buñ ndekkee, buñ añee, buñ reeree. kooku dana faj loolu mooy wax lépp. bu dee paralysé bi nag moom bëggul ci yenn dayo yi la koy faj, waaye boo demee ba mu àgg ci yenn dayo yi tamit moom du la mën a fajati nag, ndax paralysé dafa bokk ci jàngoro yi naqaree faj. bu dee xob bi boo xamante ni biiram day metti,
xob bi ngay jël boo amee sunguf bi nag moo gën xob bi nga fexe mu doon sunguf ndax sungufu nebedaay moom it lekk ko amul benn jafe-jafe sungufu nebedaay moom lekk ko amul benn jafe bu dee xob bi la xob bi ngay jël ki amee biir buy metti nga fexe ba mu doon sunguf buy lekk dara wala lu mel ni cere wala ceeb nga tibb benn kudd bu ndaw defal ko ci kanamam mu lekkaale ko bu dee xale bu xiiboon tamit baax na ci moom buy lekk nga fexe mu lekkaale ko te nebedaay mii boo xoolee li mu am ci meew li mu am ci calcium bu meew amu ko sax ndax dafa am meew bu bari bari moom it moom nebedaay kon boo soxlaa meew li nebedaay am ci meew mën nga mën a dem jënd meew mën nga boo amee sungufu nebedaay boo ko utiliser li meew di remplacer moom la nebedaay bi remplacer kon nebedaay njëriñam foo ko takk romb na ko bu dee ki nga xam ne dafa amee glaucome wala mu amee bët yu lëndëm tóortóor bi lay jël bu amee tóortóor bi day jël tuuti nag def ko ci kaas wit boo xam ko ci tóortóor bi di ko tuufoo bu dee glaucome bi bu demee bu agul ci yenn dayoo yi bu fermewul nag laa wax nag waxuma la mu fermé bu pare na nga jor koo jël bu la leeral ne daal glaucome a ngi lay yoot koy commencé def li may wax bu dee bët yu lëndëm tamit yaa ngi ko commencé gi yëg sa bopp dee ko tuufoo moom tóortóoru nebedaay waaye tuuti nga ciy jël nag ci tóortóor bi def ko ci kaas wit mam saf nga koy tuufoo bu dee jabet bant bi ngay jël boo jëlee bant bi damm ko wut butéelu Evian nga def ko ci biir butéel bi feek bant baa ngi ci kaw ndox mi di fay rek yaa ngi am garab waaye bant bi diigee ci biir taal ba nag amutoo garab nga koy jël moom it un verre boo ndekkee boo añee boo reeree bu jeexee nga remplir bu bant bi demee tamit bu wàcc ci taal yi tamit nga di bant bi defaat beneen bant moom bu dee ki am jabet moom noonu la ñuy wàccee suukar bi ci nebedaay bi bu dee ki nga xamante tamit nag maanaam moom ay tànkam day nagam wala muy crampe kooku xas mi lay jël bu jëlee xas mi tibb ci nga bu loxo bu ci tibbee nga bu loxo daal di koy togg moom ci liitaru ndox ak genn wàll bu ko toggee ci liitaru ndox ak genn wàll ba mu ñor nag mu koy jël weer bu ndekkee bu añee bu reeree ki nga xam ay tànkam day nagam wala ay tànkam day crampe wala commencé naa yëg ci boppam ne tànk yi day metti bu defee lii ci nebedaay bi suñ borom mën na ko suturaal ne mu loola dañ kon loolu mooy nebedaay nag comme que wax nañ la ne day faj crampe ak tànk yu nagam di wàcc suukar di faj glaucome buy door a départ waxuñu la nga dem ba mu ferme nag buy door a départ ak bët yu lëndëm di faj xale boo xam ne bu xiibon la di faj biir bu metti di fajaat néew doole ci sëy ak lu mel ni crise cardiaque ak tàngooru yaram ak yu amee ay feebaru xëtër ak paralysie bëggu ci yenn dayoo yi ak rhumatisme kon daanaka nit bu fajee lii rek day faj lépp ci nit te sunguf bi tamit boo koy reere wala ngay reere mbuumum nebedaay tamit yow doo seere mukk da ngeen xam loolu leen baax mbuumum nebedaay ku koy reere doo seere bu fekkee tamit da ngaa jàpp ne da ngay seere tamit amal benn kudd bu ndaw ci nebedaay booy reer ci sunguf bi nga boole ko moom nga reeraale ko insha allahu rabbi dootoo seere da ngay seere bi day dañ kon nebedaay daal li ñu mën a wax mooy léppam njariñ la nebedaay nag xamaa moom kenn mën dox njariñ yëpp dañ ci doon tënku la rek ci ñu ko fi laajaat nebedaay kon nag ñoo ngi leen ñaanal jàmm gudd fan wér-gu-yaram xéwal yaatu defaru àdduna ak àllaaxira ndax nit ki rek wér rek moo baax ci moom bu wéree rek mën a liggéey mën a jaamu yàlla kon nag ñoo ngi leen ñaan tamit ba tey ngeen abonné suñu compte YouTube di leen ñaanal defaru àdduna ak àllaaxira wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu te ku feebar tamit nga dem ci docteur yi ñu xool la ba xam lan mooy sa jàngoro nga fexe dox ca loola ndax ñoom it am na ay nattuwaay yoo xam ne ñoom la ko suñ borom jox te ñoom it xam nañ ci lu bare daal ñoo ngi leen ñaanal defaru àdduna ak àllaaxira